assalaamu aleykum. Tabarakallahu, ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan ngeen nangul ñu sunu ziar. xam naa jamono ji nekk rek dañuy dellu di sant yàlla ci ngëneel li nga xamante ni moom la ñuy defal, dellu di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xamante ni mooy yonent bi. yàlla def ko muy sangu mbindeef yépp, wante def ko aussi ki nga xamante ni mboolem luy ngëneel rek yàlla jaarale ci moom lu ñuy tuddee source boo xam ni mooy tax nit ñi mën a jëriñu. ko defee ñuy yeesal sunu ziyaara ci moom di ñaan mu nangul ñu, dellu di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xamante ni mooy Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane. koy faral di waxee rek ci jamono ju nekk ni moom moo barkeel dund mbindeef yi, ndaxte dund moom nit ki mën na gis ni ma ngay barkeel bu demee ba nga xam ni bés bu nit ki xëyee rek daal di xam fu muy teg tànkam. mooy bés bu nit ki xëyee rek daal di xam fu muy teg tànkam, xam fi ngay teg sa tànk ci zahir, xam aussi fi ngay teg sa tànk ci wàllu xayb wala nga ni wàllu baatin. ndax itam ci nga xam ni moo nekk ci yoonu tarbiya, bu fekkente ni dafa xëy jëmmam bi nga xamante ni mooy jëmmi sahaadaam jël tànkam am fu mu ko teg, war na yëg ni beneen wàll bi ko yàlla defal te muy ruuxam am na aussi fu mu teg tànkam, su ko defee muy ñaari wàll yoo xam ni yàlla moo ko bindee doomu aadama. su fekkente ni fexe nga ba sa jëmmi zahir bu xëyee am fu mu teg tànkam, war nga fexe ba aussi sa jëmmi bi nga xam ni moom la yàlla booleel muy ci côté xaybu te muy sa ruuxu, fi muy teg tànkam war a nekk foo xam ni fu leer lay nekk. te loolu Mawlaaya Cheikhu Tidiane moo ko baaxe mbindeef yi, moo fexe ba wutal ruuxu yoon boo xamante ni bu ruuxu xëyee di ci tegu rek mën na li yàlla doon xaar ci moom pour mu sàmme ka leeram balaa muy génn àdduna mu mën a matal loolu mooy yoonu tarbiya. mooy fexe nga ba leer gi yàlla defoon ci sa ruux suwaat nga sàmm ko ba boo ñëwee ci kanamu yàlla doo rus, suwaat nga fexe yokk leer googu ba boo ñëwee ci kanamu yàlla nga mën a am ngërëmam. waaw suwaat nga sàmm leer gi la yàlla joxoon ba boo ñëwee doo rus, wala nga fexe multiplier leer gi yokk ka ba boo ñëwee am ngërëmu yàlla. te loolu yëpp Mawlaaya Cheikh Tidiane moo ko may mbindeef yi. moom moo ko may mbindeef yi, moo indil nit ñi zikir boo xamante ni bu ci nit ki fexee dox rek lépp lu doon lënt ci wàllu ruuxam dana ko leeral, lépp lu ko doon jural wàllu sànkute mu mën ko échapper. moo tax kenn amul fayu Mawlaaya Cheikh Tidiane. moo tax jamono ji nekk rek dañuy dellu di ko ziyaara, di ko delloo njukkal, di ko sant, di ñaan yàlla mu nangul ñu sunu ziyaara. dellu aussi di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xamante ni mooy Seydi Mouhamed El Cheikh. niñ koy faral di waxee jamono ji nekk rek moom la ñuy wax ni ñun bu nu demee ba gis ni sunu jamono ji neex na daal Seydi Mouhamed El Cheikh moo tax. parce que loolu aussi moom la ñuy dund. li ma jàpp ni ñun loolu la ñu nekk mooy sunu jamono ji neex na
neex na ci benn côté mooy xaqul yaqin bi nga xamante ni moom la ñu am ci biir kër Seydi Mouhamed El Cheikh te loolu ku xalaat tuuti rek di nga xam ni lu jafe la ci jamono ji te yàlla may nañu ko ci barke Seydi Mouhamed El Cheikh moo tax mënuñu wax lu dul ni jamono ji neex na te jamono ji neex jooju nag buñ ko waxee parce que leer gi nga xamante ni moom la ñu sang bi indil moo tax ndax itam Mawlaay Cheikhu Tijaani bëre nay muqaddam mën nga ni sax bëre nay xalifa wante du taalibeem yëpp ñoom ñoo jokk ci ay xalifaam du taalibeem yëpp ñoom ñoo am kilifa comme Qutbul Aqtaabul Kabiir moo tax loolu ngëneel la sens la boo xamante ni lu yombul la ñu ciy sant yàlla di sant Seydi Mouhamed El Cheikh nga xamante ni wax dëgg yàlla deseelatuñu daal la yàlla waxoon malaayka yi daal ba mu wax leen ni leen ba ñu wax yàlla ni ko dégg ak topp daal lañu war a def ñun jamono ji loolu rek lañu war a seq ak Seydi Mouhamed El Cheikh mooy di dégg ak di topp li nga xamante ni moom mooy jàngale su ko defee nag wàllu dégg ak topp dafa am ci loo xam ni moom lay reposé muy wàllu gëm-gëm. nit dana wax yàlla naa dégg, nit dana wax su ma déggee yàlla naa topp, wante dégg ak topp dafa am ci loo xam ni moom lay reposé te mooy ci imaan, bu ko defee imaan yàlla dina ko may nit. wante aussi góorgóorlu dafa nekk loo xam ne lu baax te aussi ci doxalin la ñuy xamee nit ki li mu gëm, ci doxalin la ñuy xamee li nit ki gëm. moo tax gëm-gëm nekk lu am solo, ndax Seydi Mouhamed El Cheikh dafay wax ni nit dana taxaw revendiquer wàllu imaan, wante bu jëfee rek nga xam ni li mu jëf du jëfe ni ku gëm yàlla. kon wàllu gëm-gëm dafay reflété wu ci li nga xam ni moom mooy réalité nit, su ko defee yàlla wax jullit yi ñu fexe fësal li nga xamante ni mooy seen gëm-gëm, parce que fësal li nga xam ni mooy seen gëm-gëm moo tax ñuy mën a am organisation ci li nga xamante ni moom mooy seen société. qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'budun. xam nga ki nga ñëw wax ka ni ko gëwma li nga gëm rek, taxul mu xam ni gëmoo li nga xam ni moom la gëm, taxul mu xam ko. ñëw rek fekk yéeféer bi taxaw nga ni ka gëwma li nga gëm, taxul yéeféer bi xam ni yow gëmoo li mu gëm. kon bu yàlla ne waxal ni gëmuloo li yéeféer bi gëm, wax na la ni nga wane li nga xamante ni mooy sa ngëm-ngëm. dafa bëgg ci sa gëm-gëm bi nga nekk nga prouver luy wane ni ku gëm loolu nga. su ko defee donc jullit war a am nu mu mel, ci gëm yàlla war a am nu mu mel noo xam ni bu ko nit gisee xam ni kii lii la gëm, yooyu moom mooy yi nga xamante ni moom mooy daje constituer li ñuy tuddee islam, parce que lépp dafay dellu ci soumission. bu ko defee nga tënku li nga xamante ni moom mooy alquran, de ce fait wàllu wax bi nit ki di wax rek taxaw fu ne nga taxaw fa ni gëmuloo lii wala lii nga gëm dootul sax bëre njëriñ. léeg-léeg nga gis nit ñi am benn comportement vis-à-vis ak une autre personne, c'est parce que ni ñu gis muy doxale moo tax ñu jox ko teggin boobu. ni mu doxale moo tax ñu jox ko teggin boobu. léeg-léeg nga gis nit di jëf ci jëf bi mu ànd ceeg sellte bu mat ba nga xam ni
kii jullit rek la mën a nekk, nga xam ni jullit la mën a nekk donte la toogul di wax nit ñi ni moom jullit la. léeg-léeg nga gis nit nekk jullit di doxali ne noo xamee ni ànd ak pas-pas ci zikram, ànd ak pas-pas ci xadaraam ak ci wasifaam ak ci laazimam ba nit gis que ni kii de taalibe Cheikh rek la mën a nekk te toogul di ko wax nit ñi, toogul di ko wax nit ñi wante bu nit ñi xoolee rek xam ni loolu la nekk, bu nit ñi xoolee daal di xam li mu nekk, daal di xam li mu nekk. te loolu nag moom mooy li nga xam ni moom la ñu wax ni mooy organiser société. bu kenn ku nekk fexe wane li nga doon rek problème dootul am, bu kenn ku nekk wane li nga doon rek problème dootul am. moo tax problème yi naafeq yi ko indi, moo tax problème yi naafeq yi ko indi. ki nga xam ni dafa gëm ci li mu gëm di dëggu indiwul problème, ki nga xam ni gëmul kooku indiwul problème. ki nga xam ni moom moo indi problème bi mooy ki nga xamante ni gëmul ba pare mi ngi gëm-gëm, kooku rek moo indi problème bi, mooy naafeq bi, kooku moom moo indi problème bi. parce que kenn xamul jullit nga, kenn xamul doo jullit, nit ñi xamul ni jullit nga, xamul ni doo jullit. kii nit ñi xool xam ni jullit la kooku posé wul problème kenn, ki nit ñi xool xam ni kii gëmul yàlla kooku aussi posé wul problème kenn. kii indi problème bi mooy ki nga xamante ni moom mooy naafeq bi, moom mooy naafeq bi te moom mooy troisième personne, moom mooy troisième personne, moom mooy troisième personne. su fekkonte ni deux personnes yooyu ñoo fi nekk rek problème du am. moo tax benn professeur informatique daan na wax ni problème yi mi ngi commencé su fekkente ni le nombre c'est de 3. daan wax ni problème day am su fekkente ni problème bi trois éléments ñoo ko constitué côté informatique la. mais wax na dëgg parce que su fekkente ni ñaari personne la rek kii mën na jëm nii kii mën na jëm ne, mais troisième personne bii ñëw gëmul li kii gëm, gëmul li kee gëm te fexe na leen jaxase ñoom ñaar, kooku moom mooy indi problème bi, kooku moom mooy indi problème bi. déggin bu am solo la, déggin bu am solo la. moo tax yàlla fexe jullit ñi wane seen appartenance, wane seen gëm-gëm ba kenn du leen jaawale ak koo xamante ni xamul li mu gëm wala xamul li mu nekk, ba kenn du leen jaawale ak koo xamante ni xamul li mu gëm wala xamul li mu nekk, xamul li mu gëm wala xamul li mu nekk, muy lu am solo. bu ko defee donc da ngay gis ni wàllu gëm-gëm dafa war a refléter li nga xam ni rek moom mooy ci réalité nit, parce que dëgg la nit ki li mu gëm digganteem ak yàlla la, wante yàlla daf ko indi ci benn monde boo xamante ni mooy monde zahir, te monde boobu dafa am yeneen nit ñoo ko bokk. moo tax nga soxla organisation. bu ko defee boo organiser sa bopp rek fexe li nga gëm nga dëggu ci ba kenn du la jaawale kenn te kenn du la yàpp aussi ci li nga nekk, say problème daal di jeex, loolu yëpp pour rek dellu siwaat ci li nga xamante ni moom mooy gëm-gëmu nit, surtout ci jamono bi nga xamante ni moom la ñu toll léegi. jamono bi nga xam ni moom la ñu toll léegi su fekkente ni nit ñi xàmmewuñ la rek mën nañ la sonal. am na koo xamante ni kenn sonalatu ko, am na koo xam ni même Iblis sonalatu ko. ki nga xam ni Iblis dem na ba xam ni kii li mu gëm te ci dëggu dafay mujj noppalu parce que xam na ni dootu ko génn ci li mu nekk. surtout ki nga xamante ni nag moom la moo lay Cheikh Tidiane téyel boppam kooku rëcc na. surtout ki nga xamante ni moom la moo lay Cheikh Tidiane téyel boppam kooku rëcc na. kooku rëcc na. loolu mooy li nga xamante ni lu am solo la, loo xamante ni lu jar di jàngataat la, lu jar di jàngataat la. ndeysaan benn borom hôtel, borom alal bu mag la, ku bëri ay hôtel la sax, dafa mas ñëw ci benn hôtelam daal di fay gis benn fleuriste. mu gis fleuriste bi
di liggéey ci fleur yi nga xam ne ni moom lay defar mu daal di ni ko yow de xanaa ku bëgg sa liggéey nga mu ni ko yow de xanaa ku bëgg liggéey bi ngay def mu ni ko xanaa ku bëgg liggéey bi ngay def ndaw si ni ko waaw wante yow noo xamee ni man ku bëgg liggéey bi may def la mu ni ko ni ngay arranger sa fleur yi ci laa jàngate ni ku bëgg sa liggéey bi ngay def mu ni ko nit ki li nga xamante ni moom mooy gëm-gëmam dafay refléter ci li nga xam ni moom mooy jëfandiku kaayam mu ni ko nit ki li nga xamante ni moom mooy gëm-gëmam dafay fës ci li nga xamante ni noonu lay doxal ci loolu laa jàng ba daal di gis ni yow daal ku bëgg sa liggéey wante yemul foofu mu daal di kay laaj ni ka lan moo la naqari nag ci li nga xamante ni li ngay liggéey la mu laaj ke ni ka lan moo la naqari ci li ngay liggéey la gis nga loolu lu am solo la bu ko defee ñu def ko parenthèse rek ci diggante bi nga xam ni moo am ci nit kiy liggéey ak ki nga xam ni moom lay liggéeyal mooy li ñuy tuddee ki nga xam ni employé la ak koo xamante ni moom mooy employeur bi mu daal di koy posé question bu am solo ni ka lan moo la naqari ci li nga xam ni moom ngay liggéey la parce que xool naka xam na ni ku bëgg li muy liggéey la wante terewul laaj naka lan moo la naqari ci li ngay liggéey lan moo la naqari ci li ngay liggéey ndaw si ni ka le fait que ñuy cueillir fleurs yi te fekk na jotul pour ñu dindi leen loolu doo nga ko naqari ci li nga xam ni moom lay liggéey te muy diggante bu am solo parce que aussi dund comme ni ñu ko waxee woon sànq ay relation daf ci am mais relation boo xamante ni bu am solo la surtout ci jamono tey mooy diggante ñiy liggéey kiy liggéey ak ki muy liggéey la nga xamante ni ñaari mbir la yu am solo yoo xam ni nit mën na ci liggéey ci digganteem ak yàlla ki nga xamante ni mooy employeur bi mën a liggéey ci côté bi nga xam ni mooy côté yërmande yàlla ki nga xamante ni moom mooy employé bi mën a liggéey ci côté bi nga xamante ni moom mooy côté sant yàlla te ñaari opportunité la yoo xamante ni nit waru ko bàyyi mu jàll léegi nag da ngay gis ni dafa bëre ñaari opportunité maanaam ki nga xam ni am na opportunité liggéey ci yërmande yàlla mu fexe ka yàq ba ni nga xam ni noonu la waroon taxawee ci yërmande yàlla du ko taxawee ak ki nga xamante ni am na opportunité liggéey ci sant yàlla ba ni nga xam ni noonu la ci waroon taxawee du ko ci taxawee loolu moom mooy li am parce que ki nga xam ni kooku moom mooy employeur bi war na fexe di nemmeeku ki nga xamante ni moom lay employé te loolu dafay dellu ci yërmande yàlla parce que ki nga xamante ni ci sa responsabilité la nekk kooku war nga koy nemmeeku te nemmeeku bi nga koy nemmeeku dafay dellu ci yërmande yàlla am na loo xamante ni lu ko naqadi la ci ni ngay doxale te mënu la ko wax parce que yaay supérieur am na loo xamante ni arrangé wu ko ci ni nga xamante ni noonu la liggéeyam di doxe te yow yaa ko war a mën a lijjanti moo tax li patron ba def lu am solo la mooy laaj na ki nga xam ni moom mooy employé bi lan moo ko naqadi ci li ngay liggéey bu ko yaakaar naa ni bu ko employé yëpp doon def problème yu bëri dana jeex parce que tamit li ci am mooy nit ki da nga ko liggéeyloo am na lu koy lor ci li muy liggéey te fekk na xëy na mënu la ko wax loolu dafay faral di am bu ko defee yow laaj bi ngay laaj ak nemmeeku bi ngay nemmeeku ki nga xam ni moom ngay liggéeyloo loolu dafay dellu ci nga liggéey ci li nga xam ni moom mooy yërmande yàlla te liggéey bu am solo la jarul xeeb mais boo ko négliger rek mën nga négliger loo xamante ni lu jar di moytu la léegi nga gis nit di liggéeyloo nit te xamul sax ban situation la nekk xamul sax ban xaal lay liggéeyee xam nga loolu jaaduwul mën nga am
secrétaire bi lay liggéeyal wala assistant bi nga xam ni moom moo lay liggéeyal fekk na am na ay problème yu bëri yoo xam ni war nga ko ci mën a jàppale te lijjanti woo ci dara te yooyu yëpp ni nga koy boole ak liggéey bi nga xamante ni moom la lay liggéey bu ko defee yow loolu nga profité ci bay sa waar ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllu yërmande yàlla lu am solo loolu ay opportunité la ki nga xamante ni aussi moom mooy employé bi mu fexe bay waaram ci li nga xam ni moom mooy sant yàlla parce que yàlla moom moo organisé ki nga xamante ni moom dan ni moom mooy sa patron mais moomu la mais yàlla moom moo organisé le fait que nga koy liggéeyal moo tax le fait nga koy liggéeyal wàññiwul sa martaba wàññiwul sa daraja moo tax gis-gisu nit ñi rek ñooy mel noonu loolu nature la ci gis-gisu nit nga mën ko tuddee co inférieur waaw ni kii mooy supérieur bi bu ko defee nag loolu ngay sant yàlla parce que organisation yàlla la nga fexe ci sant yàlla parce que loolu organisation yàlla la yàlla moom moo séddale te tollowul ni mu séddalee parce que buur la nu ko neex lay séddale moo tax boo jëlee réalité rek teg ko ci ni diw li mu am nga war a am kooku da ngay créer problème te sa bopp ngay créer le problème parce que yàlla mi organiser loolu amul benn problème boo bëggee teg ni li diw am nga war a am wala ni diw mel nga war a mel loolu da ngay am problème parce que yàlla organiser wul noonu te moom buur bu ko defee boo amee gis-gis boobu problème bi ci yow rek lay dellu si te muy gis-gis boo xam ne gis-gis bu am solo la bu ko defee loolu parenthèse la woon rek waaye li nga xam ni moom lañ doon wax ci wàllu gëm-gëm nekk loo xam ni nit war na ko sàmm de telle sorte que gëm-gëmam bi war na mën a au moins wër benn cercle wër ko moom benn cercle ci li nga xam ni moom mooy entourage loolu protection la gis nga li Seydi Mouhamed El Cheikh doon jàngale ni nit ki nga xam ni dafay ragal yàlla dafay def nit ñëpp ragal ka loolu rek lay dellu di fësal mooy ci am na nu mu mel ba yàlla protéger ka ci ñi nga xamante ni moom mooy nit ñi léeg-léeg nga gis nit koo xam ni ku ragal yàlla nit ñi buñ ko xoolee dañuy gis ni dafa am caractère te fekk na moom mooy nit ku gën a nooy ci nit ñi buñ ko xoolee dañ koy gis ak caractère boo xam ni barrière lay nekk ba léeg-léeg dañ koy xaw a ragale te fekk na barrière boobu yëpp yërmande yàlla rek la yàlla moom moo doxale yërmande yàlla la barrière boobu fekk na nit ki bu doon wàllu baax la ñuy wax ak wàllu nooy ak nit ku noppi kooku mën na ni moo ci ëppale bés bu nekk nga gis ko Seydi Hadji Malick daan naka wax mooy ba muy wax ni yonent bi doo ko daan gis muy ñëw da ngay bëgg daw parce que day mel na gaynde guy dox jub si wante mu ni bu ngeen toogee rek ba waxtaan bu dee dem da lay yóbbaale ndax ni mu baax da ngay gis ni donc loolu barrière la yàlla da koy defal nit la nga gis nit koo xamante ni dafay baax tellement wante boo toogul ak moom doo ko xam boo ko gisee muy dem rek après nga ko ragal sax ndax caractère bi mu àndal fekk na loolu yàlla moo ko defal comme protection bu ko defee loolu ndimbal yàlla parce que am na nit ñoo xam ni baax na nu baax boo xam ne duñu wax kenn dara moo tax bu leen yàlla dimbalewul protection boobu ñu am caractère boo xam ni moom la leen nit ñi di xawee wegee rek mën nañu sonn pour wax ni yàlla lu ne da koy defal nit moo tax gëm ko rek moom moo am solo te ñëpp la xam yàlla ñëpp la xam kenn ku ne xam na li nga xam ni moom nga soxla yàlla kenn ku nekk xam na li nga xam ni moom nga soxla moo tax moom yàlla nekkal ci li nga xamante ni moom mooy lim la sant rek leneen li ci def yëpp mën na la ko yombalal boo nekkee ci li nga xam ni moom la yàlla sant leneen li ci des yëpp mën na la ko yombalal te lu wér la ñi nga xam ni ñoom ñooy wut yàlla xam na ni wut nu àdduna te ni nu amee àdduna dalay jaaxal te léegi gis nit koo xam ni wutul dara ci nit ñi di wut ci àdduna yàlla rek lay wut
wante li mu am dalay jaaxal parce que sonnul pour am loolu ci àdduna te yàlla jox nag moo tax sang bii doon na ko wax un jour mu ni àdduna wutal yàlla rek boo wutee yàlla moo lay jox àdduna mu ni àdduna jarul nga ci sonn di ko wutal yàlla boo wutee yàlla daal di lay jox àdduna bu ko defee nag sax àdduna dootu la sonal parce que li ngay wut rek moo lay sonal te li Modou Gueye Fall doon wax un jour mu ni problème bu mag la mën nga ni sax ci crise de conscience lay dellu mooy ngay wut loo xamante ni xamoo lan la lay jural loolu kenn xamul lan la ngay wut loo xam ni xamoo sax lan la lay jural yaa ngi wut àdduna te xamoo lu la àdduna di jural yàlla mi ngay wut nag xam nga lim lay jural parce que yàlla moom boo ko wutee njëriñ rek la mën di jural te xel lay jural mais àdduna bi ngay wut xamagoo lan la lay jural donc wutal yàlla bu ko defee bu la yàlla joxe àdduna dootu la sonal parce que aussi yàlla dina la jox àdduna mooy le fait que mu fexe comprendre loola li nga xam ni noonu la àdduna di dox yàlla mi nga wut moo lay jox xam-xam boo xam ni mooy xam-xamu comprendre ni jamono di dox te muy mbir moo xam ni dañ koy gis ci Seydou Mouhamed El Cheikh muy lu yéeme yàlla xam ne xoolal loolu léeg-léeg mu jàngatal la jamono am lu mu la ko expliquer rek da ngay xam ni nitu yàlla yi rek ñoo xam àdduna ñoom ñoo comprendre àdduna yow mi ci nekk nii lu ne nga sonn ko ci comprendre loo ci dara mais ñoom dañ ko comprendre ba jeexal ka tàkk te soxla woon ci dara pour wan ne la yàlla noonu lay doxal bu ko defee jamono ju nekk rek moom Seydou Mouhamed El Cheikh dañ koy sant di ñaan jamono ju nekk mu ni yàgg di téyel boppam parce que aussi ñu ngi sant yàlla ba mu ñu xamalee ni ñun jamono ji benn njëriñ boobu dong lañ fi am muy Seydou Mouhamed El li muy jàngale moo ñuy njëriñ li nga xamante ni moom la ñuy guidé loolu moom mooy seen njëriñ tey ak ëllëg bu ko defee jamono ju nekk rek dañuy ñaan yàlla yàgg ñu def ay taalibeem xàqa ñuy des di ànd ak moom ba ba ñu dugg ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.